am na ñoo xamante ne jom dafa fay ñoom ñu gont amuñu benn ambition ci àddina lu dul sàcc alalu jàmbur te ku leen bàyyi ñu def ko métier. salaamaaleykum da leen a jàmm ci Dëgg Dakar dafa am benn vidéo bu ñu envoyé vidéo bi nag vidéo de caméra de surveillance la ñu ciy gis benn waay mu jéem a dajji benn boutique près de 20 minutes duñ koy gis muy def ay aller retour pour jéem a xool pexe yu mu mën a utiliser pour mën a am accès ci boutique yi nañu dem seetaani vidéo bi ngeen def ci jàngat mais balaa loolu lu ñuy ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme niñ ko gisandoowee mbir mi nee na demee mu doon nag affaire bu doy waar trop waa ji essayé waaye mënul am accès ci magasin bi ginnaaw ba mu essayé yàq lii di lampe yi dafa mujjee résivié wu daal di daw système de sécurité bu ñuy installé sur place yu nekk doon na du am solo lool parce que léeg-léeg ñii dañ koy xeeb waaye lii di éclairage dafa am solo ci place parce que éclairage bi dina mën a permettre de mën a identifier képp koo xamante ne moo ngi saw porte te it du dara na xelu
lii di sama booy parce que ñoom dañuy préférer di opérer foo xamante ne dafa lëndëm amul lumière ba loolu moo waral waa ji balaa muy mun a am accès si bunt bi il fallait que mu tëj lampe yi pour mun a jëf place yi nag am na ay système de caméra de surveillance am na aussi système de directeur de mouvement mais borom place yi dafa expliquer si commentaire yi mu ne moom dafa dindi loolu noonu parce que gars yi léeg-léeg guddi si fi ñu daan jéem a dugg si place yi dafay déclencher benn bruit boo xamante ne dafay yéeg koñ bi te loolu moom aaxaloo mu jàpp ne il est préférable moom dindi ko. bu nga ko dindee ak léegi ça fait moins d'une semaine c'est presque yore waa ji jéem a daji place yi en même temps soo leen bëggee if des genres de situation yi dal nel bi si njëkk bi ngeen war a njëkk retenir mu di dee leen am éclairage boo xamante ni leer na éclairage ñu bëri dañ koy négliger mais dina la mën a permettre nga mën a éclairer sa place d'une façon boo xamante ni nit du ko ñemee jege boutique loolu dina mën a permettre voisins yi ñu mën a identifier képp koo xamante ne dafa jege place bi beneen bi si topp mooy système de dissuasion la pour aller plus loin mën na installer système de détecteur de mouvement système de détecteur de mouvement nag bëri na façon am na si boo xamante ne dafay àndal lampe su détecter mouvement rek lampe bi day tàkk loolu noonu mën na indi surprise si kenn koo xamante ne bëgg na jege sa porte wala mu bëgg a am leen lu mu si def parce que la surprise c'est quelque chose boo xamante ne léeg-léeg daf leen di dissuader su lu beneen constat aussi mu di porte yi bi ñu gis ne porte yi rideau en fer la rideau en fer nag lu ñu koy waxee à chaque fois nekk na affaire boo xamante ne dafa bëri ay fay xool leen bu baax si suuf xool leen kannaay du mu nekkee gars yi nii suñu ñëwee ñoom anam bu ñu procédé mu di dañuy jël pile bis wala mooy raskulu daal di koy dugal si diggante canard bi weñ bi daal di def levier pour débloquer canard bi loolu nag avec une force mën na daji canard bi fii nii li ñuy préconiser lenn la mu di installer système de cache boo xamante ne canard bi soo ko tegee di nga am benn affaire bombe bi di nga ko mën a recouvrir si kawam ba nit su amee clé de bis wala raskulu bu si mën a dugal weñ pour mën a def levier. beneen conseil bi ñu mën a joxe aussi day baax neen yor ay groupe WhatsApp communautaire c'est-à-dire neen am groupe WhatsApp boo xamante ne groupe de vigilance lay doon groupe yi mën na intégrer ñi dëkk aux alentours comme ça su amee benn activité suspecte boo xamante ne nit décédé na ko dina ko mën a dugal ci groupe bi pour ñëpp mën see jot. vidéo bi nag il arrivera certainement li nag doon na lu doy waar te de plus en plus ñu ngi koy gis na nekk jigéen ñafe ba am loo mën a mettre en place day ñëw di employer ay nit dugg sa àll ba ñëw bëgg a denc sa place jël sa àll loolu doon na lu méttee loo ba loolu moo tax yu waroon yu négliger yu mel nii vidéo yi nag il arrive en ce terme ñoo ngi leen di ñaan yéen abonné ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko si ce ñu wax dëpp beneen sur 221 Dakar